gi ginnaaw ba nga xam ne jébbal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Makhtar si la ñuy jox fas ak kàggu ko nag si lañ génne fas gi nag li ñu saafara mooy awrawu na képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan Lamine fas gi boo ko takkee ndig maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or soo takkee fas gi balaa man ñaari waxtu bu soobee yàlla di nga yëg sa bopp baax te fas gi bu dee mi sa ndig bu dee say dara dafa tàng fekk tekki woo ko mën ngaa bañ a àgg fas gi boo ko takkee jëru ngay naan dara jëru ngay sangoo dara jëru ngay takk dara lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mënti jox soo takkee fas gi bu say xëy yàlla di nga tàggoog moom fas gi nag képp ñi ma yàgg wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi lañ ñu waxoon fas gi gisuma ko ma bàyyi jox fas gi salaamaaleykum gars yi am ngeen jàmm naka talax-lax réew meeg dajji ci barke yowmal xiyam Sénégal moment bi neex na seet am ngeen jàmm bàyyi Sonko mbaa kenn yebu la naka talax-lax réew mi ok attachez vos ceintures immédiatement kontaan continuer poussière ba ko jolle ma ne ko ci kontaan continuer waaye poussière ba ko jolle de ah Baye Sonko poussière ba ko jolle de barke yowmal xiyam xool leen sans photo bi barke yowmal xulóojul basar non Macky Sall liggéeyul nag il a débuté tous les travaux du Sénégal mais dara pareegul Macky Sall daal nekkata xollin tëli la nekkoon ci réew mi am ngeen jàmm tëli yëpp Macky Sall xolli na ko te yeggalewu ko démb maa ngi woon ci àll Morolan bi curuxi mais j'ai mangé beaucoup de poussière gars yi non àll bi nekk ca Macky da daan lalli rek moom daal lalli moom day xolli waaye du taf vraiment cette photo est très perpendiculaire ku corrigé yaa xam am ngeen jàmm mbaa kenn yebu leen talax-lax réew meeg dajji jeeg lay bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji ci faire pele mbaa kenn yebu leen ok attachez vos ceintures immédiatement nous allons faire la résumation des actualités am ngeen jàmm ginnaaw ba Baye Sonko koy bëgg a dajal Sénégal wax dëgg yàlla di ko toj ak ay discours yu perpendiculaire yu am solo am maanaa moment boobu waa opposition ñoom ñi ngi am problème mu discours ak problème mu nit seeni oto bari 4x4 yi bari macha allah gasoil bi doy waaye kenn topp leen lii la fa ngi ci qu'est-ce qui se passe bi ma ginee gëstu ci cukkeli xibaar yi ñu ni ma wax dëgg yàlla les discours ne sont pas la même chose les discours de Ousmane Sonko c'est des discours d'idées voilà Ousmane Sonko il est en train de faire des débats d'idées dans la campagne mais l'opposition vraiment kaye la ñuy jënd ak fooy ak bic bind seen discours mais dañuy fàtte bi ma gëstoo laajaat ma ne lu tax ñuy fàtte ñu ni ma Pape Djibril Fall dafa soxor moo tax muy fàtte ay discours am ñu ne Barthélémy Diaz day fàtte Barthélémy Diaz day fàtte discours bi da koy nàndal da koy fanaanoo bu xëyee li mu war a campagne da koy fanaane waaye bu demee ba ci mboolo ba ci fukki nit yi ko topp day fàtte pourquoi Barthélémy Diaz est en train de oublier ses discours cey gulu cey suus ma ni ko ci cey suus am nga jàmm ñu ni Baye Bougane Gueye Dany moment bii ñu toll Baye Bougane Gueye ku corrigé ak xam nag am ngeen jàmm ñu ni moment bi ñu toll Baye Bougane Gueye Dany maanaam tàngooru Tamba lay campagne Baye Bougane Gueye Dany fu mu dajale fukki nit ak juróom jël micro ni tàngoor wi ci Tamba du yoon Tamba dañ ko war a climatiser am ngeen jàmm boo fa demul woon doo xam la fa ne ma ne ko ci Baye Bougane Gueye ay discours am jamono jii mooy Tamba dañ ko war a climatiser ndax tàngooroo fa ne du yoon vraiment le père de la nation du Sénégal n'est pas fait son travail ça c'est de la malgouvernance parce que Tamba dañ ko war a climatiser tàngoor wa fa nekk du yoon lii la Baye Bougane Gueye wax nee na bis bu ngeen ko falee mu am majorité dina climatiser Tamba voilà Baye Bougane Gueye ay discours dëgg yàlla climatiser Tamba la am nga jàmm daa kenn yebu la looloo gën a fës ci cukkeli xibaar yi looloo gën a fës ci cukkeli xibaar yi am ngeen jàmm non temps amul mbaa kenn yebu leen talax-lax réew mi dajji ji maintenant beaucoup de gens ma interpellé ku corrigé yaa xam interpellé am ngeen jàmm léegi pour ngeen jëli seen carte électeur yi gars yi moment bi ñu toll wurawa dem na këng waxi mag dem na dañ tàlli te faaw jël la am kon yéen ñi nga xamante ni ndeysaan yéenay bëgge Baye Sonko ak Baye Diomaye di bëgge projet vision 2050 dem leen ngeen jëli seen carte électeur yi ñu talax-laxi dajji layi mën naa ne barke yow mal xuloo jël basar gars yi dem leen ngeen jëli seen carte électeur yi
gars yi instant bi ñoo ngi ci liggéey bi ñi ngi ci terrain bi di waxtaan ak askan wi di sensibiliser population bi kon nag lii seen wareef mooy instant bii ngeen dem jëli seen carte électeur yi yéen jeunesse bi képp koo xam ne sa carte électeur da nga ko déposé woon te xëy na jotagoo ci demal nga jëli sa carte électeur il est temps parce que nag jours yi moyen ñu dugg ci li nga xamante ni moo di vote yi jouru élection yi léegi mu ñëw kon gars yi dama koy wax ndaw ñi di ko wax tamit mag ñi nga xamante ni ndeysaan xëy na ñu ngi ci réew mi ndax Sénégal am na ay dëkkaan yoo xamante ni dafa xaw a sori torop sax ville yi ñooñu bu ñu déposé carte d'identité parfois dañuy xaw a tayal sax pour jëli ko kon ngeen dem jëli seen carte électeur yi encore une fois ndax moment bi ñu toll xëy na vidéo yi duñ ko mën a assurer chaque jour di leen dugalal vidéo parce que nag dañoo nekk ci liggéey bi campagne bu tàmbalee comme ñun ay homme de terrain lañu wax dëgg yàlla terrain bi daf ñuy soxla bu baax a baax a baax mais nag man moom maa ngi département bu Tivaouane génnuma ko maa ngi fay liggéey bu mucc ay ak ñi nga xamante ni ñooy responsable yi dugg ci àll bi dëkk yi nga xamante ni xëy na dem fa yombul te boo fay dem gis nga li ma ci góobe maanaam da ngay poussière xonq cur ngay def mu doon lu metti lool mais dañ koy gérer kon nag dàq ñu leen a jàng te en plus aussi ëpp ñu leen jom ëpp ñu leen fulla ëpp ñu leen fayda ay ndaw lan ci réew mi ngeen doon ay ndaw ci réew mi ñu doon ay sénégalais yéen it ngeen doon ay sénégalais kon sama boppam ma la gënal encore une fois du bañ naa la dem leen ngeen jëli seen carte électeur yi encore une fois loolu dama ciy insister tey bu baax a baax a baax bu ngeen gisee tey vidéo yi demeewul ni mu daan demee parce que dañoo xaw a jàpp temps bi daf ñuy xoj parfois vidéo am parfois da am mais loolu ñu ngi ciy jéggalu kon gars yi encore une fois maa ngi jégalu bu baax a baax ngeen dem jëli seen carte électeur yi ñu talax laxi dajji am majorité incha allahu rabbi gars yi campagne bi terrain bi metti na parce que ay provocation day am département bu Tivaouane moom loolu amagu fa mais ci Ndakaaru ak yenn villes yi fii Sénégal région yi am na ci ay doomi aadama yoo xam ni dañoo jeex jàmm daanaka ñoom ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan ba élection yi nu mën a yàqoo mu yàqu parce que xam na ne bis bu ñu demee élection nañ def ak ñoom ca élection présidentielle la ñuy defaat ak ñoom kon loolu bu ko dara yàq bu ñu kenn woo ci violence ñu koy wuyu nan leen maytu ku ñu saaga sax jërëjëf merci beaucoup amul problème li leen di duma la di set la incha allahu rabbi ñu am majorité lépp loo xam ne waaye daf ko sàccoon ci réew mi képp koo xam ne da nga participé woon ci ñi nga xam ne ñooy doon faagaagal doomu aadama yi fii Sénégal képp koo xam ne da nga participé woon ci ñu doon sàcc alal réew mi di def sa poche incha allah bu nu amee majorité loolu lépp nañ ko lijjanti bu soobee yàlla ak yonent bi kon gars yi maa ngi jéggaluwaat encore une fois di leen wax ngeen wéy di partager vidéo yi ndeysaan direct yi dama koy démarrer mais gis nga day naqadee démarrer direct yi gis nga ni muy mel damay bëgg ngeen defal leen direct ngeen seetaan moment bi nga xamante ni activités yi ñuy def mais day xaw a compliqué mais dañ ci jaayante ngeen gis peut-être àll bi ni mu mel parce que nag àll bi aussi ci campagne bi la bokk village yi ci campagne bi la bokk parce que am na ñoo xamante ni ndeysaan dañoo gaaw ci diw ñëw fi kon nag fépp foo xam ne Baye Sonko mënu faa teg tànkam incha allahu rabbi ñun ndaw yu Baye Sonko yi nañ ko jaayante teg fa suñu tànk waaw kon gars yi ñu gën a góorgóorlu gën a participer ci li nga xamante ni moo di législatif yi waaw Sénégal buy développé damaa bëgg ñun ñëpp ñu ànd maanaam tabaxandoo sunum réew du bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye rek mooy jóg ni réew mi dama ko bëgg a defar mu defaru kon ñun sénégalais yi ñooy defaraat xol yi defar xel yi maanaam góorgóorlu maanaam fekk si ko ci li nga xam ni ci yéene bi nga xam ni moom la am kon encore une fois chers compatriotes sénégalais sénégalaises dem leen ngeen jëli seen carte électeurs yi dem leen ngeen jëli seen carte électeurs yi dem leen ngeen jëli seen carte électeurs yi parce que nag jot na il est temps loolu dama ciy insister parce que coow bari na wax bari ambiance bi macha allah bari na waaw campagne dafa neex bu ubbee daanaka ambiance rek waaw mais nag bu ñu ambiance ba fàtte ni am na ñoo xam ne seen carte électeur jotaguñ ci 54% yéen am ci élection présidentielle yi mën na ko ëpp moment bi ndax diggante élection présidentielle yi ak moment bi ñu nekk ça fait peut-être presque 7 mois ou 8 mois kon moment bi dafa jot ñi nga xam ne élection présidentielle yi seen carte dafa génn woon moo tax voté wuñu moment bi génn na kon élection législative yi war nañ koo gagné waxuma la à 67% mais 100% war nañ ko mën a gagné parce que ñi nga xam ne seen i carte d'identité génnul woon te amoon nañu yéene votel président Ousmane Sonko nañ dem jëli seen ay carte électeur incha allahu rabbi département bu Tivaouane nag moom ñafal barke yow mal xiyaam
képp ko yaakaar da ngay def sa coalition di wutu koy àndal ba yaakaar ni du ma la caw xeer gi yaa ngi nax sa bopp barke yow mal xuloo jël basar le 17 16h45 le 17 16h45 rendez-vous yéen waa Daara Khoudoss Mboro département ba Tivaouane yéen ñi nga xamante ne ndeysaan da ngeen a yaay da ngeen a soxor bon iñaan siisu ñàkk jom am ngeen jàmm man de dama yaakaaroon ni kuy wàlli yaan rek sa dëkk daa tëggul man loolu laa yaakaar dama yaakaaroon ni képp kuy wàlli yaani sa dëkk daa tëggul mais moment bii nit a ngi wàllu yaani te dëkkam tëgg waaw mais nag noonu la àdduna demee dafa am loo xamante ni dañoo soxor waaw ça c'est la jalousie te di nga gën a soxor di nga gën a mer parce que dinaa la fekk ci campagne yu ñuus la fekk dem élection ma ñuus la am nga jàmm ah teel a nangu day woyofal ay duma faire pere rek laa woote man xëri satub kocc bi kaa ñu ànd neex na waaye ko bàyyi mu dem ak i mbaggam barke yow mal xiyam mi ngi baax mi ngi koroñolle dëkk lu mu sori sori village lu mu sori sori bu nee fa salaamaaleykum teg suñu tànk lam ñuy wax xam nga lan laa jarul woon ngeen ñëw parce que fii Sonko moo dee suñu xol yi kon Sonko la askan yu bëgg Ousmane Sonko la Sénégalais yi bëgg encore une fois les patriotes ñu insister dem jëli carte électeurs yi talax-laxi dajj layi mam mu seen kaw ñuy mer di siisu ak di suus parce que suus daa xew nag nga kii taxaw ci bindee discours am taxaw war koo campagne di ko fàtte ok yal na yàlla xeeb dolli problème mu discours la gars yi am opposant yi problème mu discours la ñu am maanaam bu ñu demee ba toog jàkkaarloog askan wi lan la ñuy wax population bi c'est ça le problème parce que benn gouvernement boo xam ni wala benn état boo xam ni bi mu toogee ak léegi bu nee 8 mois wala 7 mois ca lay yem yow nga bëgg a xeex pouvoir boobu noonu lan moo tax du jàll c'est parce que nit ñi ñoo toogagul maanaam nit ñi ñoo maanaam nu ma leen ko mën a expliquer nit ñi dañoo amagul temps boo xam ni dinañ ni gouvernement bi liggéeyul nit ñi temps boobu lañ gisagul temps boobu moo amagul parce que ki def fukki at ak ñaar dëkk bépp mu toj ko te tabaxu ko démb ni ma weexee démb damaa poussière ba non démb ni ma poussière moom musuma ko ni poussière barke rasu démb damaa poussière sama matériel yëpp xonq wóor na yàlla journée nettoyage laa xëyee tey ci toj réew mi te tabaxu ko ay nit dikk tegal la projet boo xam ne vision 2050 la waaye vision 2050 rawala goo sax 6 mois ñun la du ci dal xam nga foofu boo taxee population pour nga am discours maanaam wax li nga xamante ni moom ngay campagne du yomb moo tax campagne bi loo ciy dégg xuloo xaste moment bi Ousmane Sonko nekkee ci àll bi surtout démb Ziguinchor te dëkk yëpp village yëpp région yëpp Ousmane Sonko daanaka léegi mu dajal ko démb Ziguinchor gis ngeen ko ay débat di ak ay projet la leen tegal yoo xam ne ñu ngi ci vision 2050 léegi ki ñëw indil la projet vision 2050 yow nga bëgg a opposé woo kooku te defagu fi sax 6 mois wala 7 mois ah di bëgg a dugg 8 mois ni bientôt nga ne da ngay opposé kooku di gëmloo askan looy wax askan wi projet bi 2050 la dawalagul sax 2 ans ah nga bëgg a opposé wu ni projet boobu wax dëgg yàlla du am du jàll du nangam sàngam loolu vraiment ay fake news la du jàll kon nag ñu ngi jéggalu encore une fois talax-lax réew mi ak dajji jéeg layi bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji leen wax ngeen jëli seen carte électeur yi encore une fois ñu defar réew mi ndax mën naa nekk incha allahu rabbi maximum de vote teel a yeewu ndeysaan dem vote ji ndeysaan bu nu añee ba pare daal di zibale lii la Baye Sonko woote ci wa zaahiran ak wa baatinan ku kurise yaa xam xëri la sëtub Kocc Barma bi saa yu élection amee nag maanaam campagne yi tàmbali vidéo yi nii lay demee day sooxe maanaam concentration bi ci vidéo yi du yomb parce que terrain bi li ñu ci nekk mooy ëpp 14h laay dajji 1h du matin 2h 3h laay dugg ci kër gi kon daanaka dara yombul noonu lay demee di jaajëfal suñu coordonnateur yëpp di jaajëfal sunu njiitu département bi muy Ousmane Ciss ak madame Gracie kon noonu lay remee rek talax-lax yi dajji wax dëgg yàlla mën naa ne incha allahu rabbi kon gars yi leen jox dig daje incha allahu rabbi ba ëllëg jaajëf waa Morolan maa ngi leen di bége Pambal Njaxate Gor moom démb wax dëgg yàlla jaar nañ ci côté boobu yépp ndeysaan mu doon loo xam ni wax dëgg yàlla rafet na responsable fu mu nekk ci Sénégal ñun waa Pastef ñu ngi lay jaajëfal parce que vraiment union fait la force mbooloo mooy doole kon gën a góorgóorlu rek
waaw namu ca jàbbu ca kuñ ca ba wax ñu jël opposition amuñu discours nit ñàkkee ay discours instant bi noonu lan amee problème mu idée ak problème mu développement kon gars yi moment bi ñu toll dañoo nekk ci développement bëgg a tabax suñu réew mi fii ak fukki at waaw vision 2050 nag boo ko déggee da nga naan Sénégal foog mu baax 2050 lay baax déedéet vision 2050 ça veut dire que d'ici 2050 incha allahu rabbi Sénégal dina naat rafet macha allahu rabbi bientôt ndeysaan projet en cours ndax gis ngeen le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem na Arabie Saoudite bu yàggul dara wax waa Arabie Saoudite njiit la fa ne moo xam roi la moo xam buur la ni ko li nga xam ni moo di mbay mi bëgg naa nga teg ci loxo bi mu jugee foofu dafa talax-laxi dajji du dem ba Turquie daal ne président Turquie bi li ma bëgg mooy Sénégal vision 2050 nga dugal sa loxo bu baax a baax ba tax na bientôt incha allah ay jumtuwaayu xarala yu mucc ay incha allah dina dugg ci réew mi collaboration kontaan continuer focus koroñole barke yow mal xiyam gars yi focusons nous encore une fois ah jaay laa la fa cere ja ñole sama bopp ma la gëral du bañ naa la focusons nous Sonkoy jomaay Sonko barke yow mal xuloo jël basar ok gars yi à bientôt incha allah xëri la sëtub kocc barma bi man na kanja man na maafi moom sëtub kocc bi ci wasaayiran ak wa baati man ku kurisé nag yaa xam affaire yi dafa gën a puuj paaj ni i daxi ni sipa kenn mënu ci dara